ko maam ci téré dir mo tax fi yalla indi al qist te diwul al adl bo amul maam te ci ko lo trancher ñaka maam fay ci ay way bo bëgg xam ñaka maam ci ko fekkal lu ñepp bok nga tek ko ci loxom ne ko seddel bu sedde bokkom nga jëk ni mo Allahu akbar parce que tu wara sedd ñepp bo sedd bo am nga ko xam ci ram da wa tes yalla ne yabal na sun ay yonent wa hak ñoom du ñu mëna tek ma yëkëti ak ko an tek ci sen loxo tek ci nak bala ko xam ci dañu poser sen conscience motax fepp xéttu julli buy dund ci daaira ko ci man sa conscience moy seydou la am bo fa traaji ni rek seydou la am da traaji motax yalla neena mom moy tammi moy tammi moy tammi tammi julli ci xata ko seydou wujudu ala mishu ndax mo tax sa existence rek ki tax nga nek nak wala xoxol di ko yëg mo demé ba yëgatu ko yëgatu lo ko du jëst ba trahi na sa conscience kon tamo ko sa conscience mo nga trahi ولذلك يؤكد القرآن على الإنسان أن لا يمس التوازن الذي أقامه الله تعالى في هذه الأرض. يا لنا li ngeen jël tek ko ci seen xalaat di ko waxtaane di def ay séminaire di ci woo ay expert maa ngi leen di ñaan bu leen ko méngaleek li ci alquran ndax jëmm laa joo xam ni damay santaane te kenn du ma sant jëmm laa joo xam ni damay santaane te kenn du ma sant te sama santaane bu sottiwul amul santaane jàmm buy sotti kon wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha yalla neena programme bima établir ci ko souci bu len ko yaax yaax len sen bop da bayil mako fi waye neena yek na ni gaay mo len waxe ni wala tasbu fil ardh la inna ma nahnu muslihun yaax ni dañuy defal motax yalla bi mu jeufandiko non ak adam ak hawa mi ngi don démontrer ni li tax mu tuddu adama alayhi salam masqi hawa teral bu mu teral jigéen la xam nga sa kilifa boo ko respecté dëgg la ko bëgg a wax te mu di ko jariñ boo ko respecté xormaal ko da ko koy gaaral Mustapha Sy bu sunu wayu Alhaji Malick Sy Maodo dafa jàng ca Fasture ñu dem boole ko Serigne Babacar Touré bu Serigne Khadi Serigne Babacar woo ko dal ci kawam Moustapha génn ci biti xam nga fa moo ko alquran ne ya ayuha alladina amanu in jaakum fasiqun binaba'in fatabayyanu Serigne Babacar ne ko Moustapha man ngay jaaral ñu ko man waxuma dara de yàlla ko wax يا أيها الذين آمنوا إن جاءكم فاسق فتبينوا يا لنا يوم يكلي فتن جبوتي كما قام دوم بك يوم جبوت لا وقت نحن كنت خطي تسبير جبوت نحن نتني لا وقت بل نتني تلبين نتسيزيون نحن لأيوه ndax ku war a jiite ñëpp waroo rëcc ko ñëpp yëpp ku war a jiite ñëpp waroo rëcc ko ñëpp yëpp bu amee xamal ni jabot jam na la Moustapha ne ya ayyuha alladina amanu in jaakum fasiqun fatabayyanu ko Moustapha man ngay gaaral mu ko waxuma yàlla wax gis nga quoi la gis nga protection bi xale bi am moo tax wéeru ci yàlla am solo parce que waxul waxu boppam waxu yàlla la wax léegi Serigne Babacar des na ci moom ba xam yàlla di def arbitrage libre ci diggante ma xale ba xam waxu xale bi na conse
considéré wala ko yalla la considéré yalla ko melni usulu bon adeb sunu borom ko gori tekki yalla ko yaw setal fil awla bi gëna yees ci nit ni gëna bon ci nit ni dem bu tuggu ci domaine yalla ne ana rabbukum al a'la bu fekke ni amna yalla ci fi wax seen dum yeen wa masal ci sama loxo la nek ma koy contrôler sunu borom difa yabal Musa ak Harun lenen idhaba ila fir'auna innahu tagha ku bewel waye bu ngeen yegge bu len ko won daraja bu len ko won nubu bu len ko won misala faqula lahu qawlan layyina na ngeen tek bi mu tayar wax wax bi non la'allahu yatadhakkaru aw yakhsha ndax sokk na ma def na ci mom katan go xamni bu dalé sen ko écraser len kon yar len borom ko yarou la bari teggel setal nabiyullah musa alayhi salam bu ko def yalla mbolo mi top ñu am yitte ñu ñaan ñaan mutte musa na yalla lu xew bu ko dafa am rabbaj ba nek ci seen bir gay ni musa lu yalla wax mu ni neena dafa am rabbaj bu nek ci sunu bir ñu ne ko ñi koy ñaan nañu wax rabbaj bi kan la yalla ne len buma len ni ki la di rabbaj man yalla nako nek jappam ni mom ngeen ko tekkul ngeen li ngeen di laaj ma jox len ko fa tarahana al waqt fa nusalli thumma narja insha Allah ta'ala Babu ngeen may no no waxtan ko fi mbokk yi ginaaw ñu sante yalla julli ci rasulillah sallallahu alaihi wasallam ñi ngi ci dem sanni ñetti kaddu rek ci turu sunu mag Habib Mbay di seedel mbokk yi fi teew mbégte bu ñu am taxawaayu ak teewaayu imam bi nga xam ne moo nekk ci jàkk ji di ko ñaanal yàlla yàlla bu dal fan te bàyyi ko ci kanamu mbooloo di jël siwaat di gërëm suñu papa Elhaj Ndiaga Gueye ndax moog suñu wëccu ñoo bokkoon ci tuddu Alhaji Malick jox ko ci Serigne ñoon sóor moom Alhaji Malick maamu xalifu kii jox ko suñu baay ñëw fii te seet moom wax ko ni njabootam ngi fi booba ba tey lu ci xew ci ñun mu bàyyi soxlaam yépp ñëw wóobu fi sunu bàyyi lu am ci contact mooy président daayira bi Ahmad Dia loolu doy na mandat rek féeti ci kër Alhaji Mal di gërëm tëkkandoo Souleymane yi di gërëm tamit ñi nga xam ni ñooy ay bokkam wàllu ndeyam ak wàllu baaya ndax as gor bu nekkee ci biir bokkam jëflante ak ñoom jëf ju rafet ba gis jot ni mu jëflante ñëw di ko teewe gis booba di ko mandargaal seen coppeel ngërëm leen war na ngërëm li ñu ngi koy fekk ci loxo Pam Ndaw mi nga xam ni moo fi teew tey di sunu mag mu teg ko ci loxo képp ku Souleymane Dokkal Ndey di feeñal mbégte ak coppeel ak ñaan yàlla yaar ànd bu yàgg di gërëm sunu bokki bokk yi nga xam ni sunu ay doomu nijaay lañu ñii di sunu ay nijaay yi nekk ci mbooloo di sant bu baax Elhaj Mbay Mbay nga xam daf fi teew di sunu papa sëriñ bi ñu ngi lay feeñaloon sunu gërëm ak sunu mbégte ci sunu mbokki wàccuwaay ñii ñoom ñoom la bëgg yi commencé ba nëbin mosuñu ko wóor yàlla bu ko wóor waaye li gën a ràññeeku te rafet ci lu luy jëf mooy du Souleymane nii wala man mu ci dox dugg ci kër kenn waxanteeg moom ñoom daal xam na ni moom suñuy wëytu yu ci yëpp ñoo nekkoon teewaa ñii ñi ay ndey ci ñoom ñii ñu ay doom ci ñoom ñii di ay mbokk ci ñoom parce que suñu daaw baay dox suñu diggante ak ñoom jëflanteeg ñoom
parce yi yalla mi dafa fasso ci tante yalla nako yalla delu ci borom ci sabon sey bi ci google legi ñaanal ko inshallah waye ni lu xew bu mu gaare auto bi amul lu muy laaj amul tax te ko xam koor ni mu metti am sa keur sayi ko dëdd fa ñew tok ci conférence do xam ni Dakar wa xew ko amul ci nit ciofel wala yépp mëno lo ko li ñu def yalla lañ ko yalla fay ako bokk ñi ngi gërëm bu baax wa taawon di len sant di len ñaanal yalla suñu and ak yeen yalla na yaak li nak ngeen ma ndax ñun ñi kat bu ñu ñew taawon di gënte sant ak dimanche am ñu fa jox ko ngi ci kër ku nekk gërëm waye suñu jigeen ñafa nekk fasay ak ndeyla khadima yi machallah nekk ci ak ndeyla fi ak tekk ñoo ñoo jox ci gënte bi ñuy tekk gërëm li ak ñaan di sen loxo ñu jotal ko suñu mbokk wa taawon yi yen feñat ñu mbé sax dama wax ñu ñaanal sama yéne yaasi ndax mo sonu ci gëre baay ba ñu melni am bu wul bëti ko di wuy duro xamne ku ci nekk jëfleenté nak yow ci biir lu jëfleenté wul ak sama woon ci lepp lu rafet bu gënë adina war na ko mëna fatte ci gis bu melni ma tek ci ni nañu ñaanal adjamam bi ci tour nit bu fekke ni do ko jël ci ndaw and ak mom ci ngor li jamono yi miti miti ak lu meuna xaba di la wax ni ko matal ko leer ndax sunu baye won ak sama waye lu sabba mam defalon sunu baye jang na koy defal ñun ci goor ak jigen ci ko xewle nga yeb ñu yu telephone la wala ñu bañ ko def di nga ñew teew def li nga def gërëm na lay fat na la bu baax ci ma yalla la yalla def di ko tan lol ci yow bokku ci gune yi nga xamni da no sant sant wuy du dug ci priorité ci marché ak lokare ay relation ken mu def def waye lolou borop neena siri du war borom borom koy wax sa ba fetu kenn ci du lettre kenn bu mu xamé ni yalla jox ñepp lu wëru ci yalla da nga bay lu mu tunde ni ci karal ak jabo kon bo ñu ci suñu bis te du ci bis bi rek ñu ñew leen lu nekk ci ñun nga ñew ñu amé na la tax amé na la gëj jangal yalla ñagu ala ci malik bi mu ñak fam ci bëti yalla bu tax ben rap ya yalla bu la kenn tax yalla nga and ak sa sabo bu baka baka ko tan na mu ci yow lool ci nga yëpp ak ñak yi lool dal na won na ko sañu sey nit ñu bay la ko dama wax ni yalla subhanahu wa ta'ala ko yarla nabiyullah musa alayhi salam dafa dajale njabotam ñu bëgg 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 woon ci musa jital ko mu doxal ko ñu dagaan yalla suñu borom teewuyu xam nga sahaba yi dañu dajé sayyidna umar sayyidna abu bakr sayyidna uthman sayyidna ali karamallahu wajha ñuy discuté ci ben aya wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qareebun ujibu da'wata ad-da'i idha da'ani yalla mo ni ñaan len ma wala bok wo len ma mo wuyu len bu ko defé li ngeen di ñaan ma jox leen ko sun papa hadi malik se mawdu ci xam xam bu rafet bi mu ngi yalla dana degg ñepp waye mu neew leen degg dana degg ñepp waye mu neew leen degg mu melna lolu mo dal ko sahaba yi ñi waxtan di discuter ci ayat Sayyidina Abu Bakr wax ci limu xalat Sayyidina Ali wax ci limu xalat Sayyidina Uthman wax ci limu xalat biñu ñëw ci Sayyidina Umar mu leen yeen da ngeen na déssé dig ay wala ngeen déssé xam Yalla ñaan Yalla mu teew wuyu tekki wul ni Yalla bëggu la jox
parce que mëno tok ci ay hakku ñu ba nopi wul bëtt ko di talal yalla loxo mu dila jox mëno né mëno amé bo di may ñam yalla nangul nga amé ko bor ko do jull dina fi la nga nara nak la dama nga fayal jull di bi Musa da jé gaay yalla ne ko Musa dal xam lu meuna xew moy yeen ñi fi tew yépp li tax ñu wuma len am rambaaj bu nek ci seen biir Musa jox ci ko njabot njabot gi ne ko waam ñu yalla wax kan la yalla ne len bu ma ko waxe man di ramba c'est un bousou adabi bi détenir le pouvoir absolu ba faré meuna joxol leen ñi am njabot motax yalla lam yelit wala ñu yulal waye nak al khalq kulluhum a'yadu Allah ko tefe ni yalla fi ko amé fenen ci nit ñi nak sa bop yalla ne defu ma kenn te kenn juruma waye nak def len dank ci nit ñi nak sama jabot len ñu ci way mel dañ koy tap sama yermande la tawal ci mom ñu ci way mel dañ koy xaar sama mam dara duwa ci mom ta ñaar ñoy benn ku ci ne mënu dañ ci ñaar nak yalla waxat adam alayhi salam cha al janna ne ko ya adam waye ko ñu laalé la yalla doon ba ba yalla waccé len yalla dafa changer discours bi légui ya ayyuha an-nas lay wax parce que légui jabota taxaw ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida yalla ko teral tigel isna bi muy amosé tigel tamir bi ci bopam ci patu nafs da ko metti ko féminé min nafsin wahidatin wa khalaqa minha wa hum min zawjaha wa hum zawjuhu parce que moy magasin bi nga xamni ci la dé ci mbiram parce que bu jigen ke ci stewul won aduna du leer mo aduna du leer motax bimu defale sunu mam adam alayhi salam anesthesi yalla ko tam mo non bin hawa ni mu bindé ay waye ni ngi confirmer nit ñi ne mën na am nit goor ci jëlé ci mom ci bind ci xéta da ken ci kenn kenn du ëmb kenn ñu dawal ba ca mëna ñëw mu indi sayyidatuna maryam radiyallahu anha genné ci mom nit ñi ni tuumaani yalla def ko yolent muy sayyidina isa alayhi salam ñu taw tuuti mu ni buma nexé jël goor ak jigen bolé len doom sosu ci man la sama lox xalé bi jégal nay fi 9 mois wa taqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham yalla leena fatom bi teud sama bop la ko jippé na arham mushtaqun min ismillahi arrahman yalla leena ko ko tok man nga tok motax bu ñoo maye sey ñu jël ci nga jox ndaw si parce que yalla dafa hiérarchiser aduna digënté bopu bari té xewu ci fa nadaru islam ar rajul huwa ar rajul al mar'atu hiya al mar'a gor gor la digël digël la wana ko xuruq biologie mo et ko tek da nga am ci goor ni mo talenté waaw te yalla neena bu min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan yalla neena mënon na amal jigen tan ci ko waye ci yow goor ci yow la opere am duma jël ci yow lu dengul lol ta jafé ci ko ci boko dugal ci mu dam xam nga jang dengul doxé na ma deng jigen nit dengul dindin wo mo deng ndax khula fa amina tir'a yalla neena bu ko jema jubal fa in aqamtaha kasartaha ko ko jubal te mo tam motax mo ni istawsu bin nisaa'i khayra dara wax ak ñom rek ma wax ci tege sel ko di yiw wax ko dal ndax yow mi wax mom bu ko ma gën genn sa cadre bop ba fatali jigen la ngon yalla neena ko li lay wetali ci sa bop la ko jele ko ci sa xet motax kero
bi adama wulbati ko alayhi salam xemem sunu mam hawa yalla la teel len ma loxey de bum ko la tagana bu ko wala mu koy dagan mu joxe cyan popula cyan tambale mais ala nepp fa ala nepp fa ba do wa won cyan muni wa ma sadaquha min ko an tusalli ala nabi sallallahu alayhi wa sallam da nga tullu ci yoonte bi sallallahu alayhi wasallam nga yeb ni kon ci gën existé bu won adama do xam ku yoonte yalla muhammad bay tullu ci mom as-salatu ala an-nabi ci la ci la ak lay dox motax bu ngi démé ba jamono ci sénégal ñu nane parité entre l'homme et la femme mun la nek xalaat la deugul la ku nek say nga ko génné waye nak amna ñu bëgg ci xalaat bala bu koy gënné nga xalaat da wax sa xalaat kenn bañu ko waye xalaat li ngay wax nak sopp nañ ko non sa xalaat kenn bañu ko motax digeen ñi dañ ma sa dajé ci jamono yoon ci def ben délégation ñew sétti ko ñu ni innal jihad fi sabilillah والخروج والرباط والتجارة في الأسواق وطلب النفقات للأهل كلها قد ولاها الإسلام للرجال وأمرنا بأن نقرن في البيوت فما حقنا يا رسول الله نجدوا على واو يو يو سيدنا محمد مزيجي دنيا دجتين وقتان تسنو بيه بقول لك فمسك genn dem def jihad fi sabilillah mën na nek xare mën na nek fess ñu son nga jël leen pour mëna mengo sétu mën na fek ay mengu yalla nga tax ko jihad fi sabilillah ak yu ni mel ay ak de bienfaisance ñu gis ni yoy yeb ak ci gundu jox njabot ñu gis ni yoy yeb l'islam daf ko jël tek ko ci loxo goor ndax yi ci addu yépp ci yiw dañ leen ko bëgg fétalé sayyidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam bi tontu neena idha tarihkunna li azwajikunna idha ta'ibu wa taqumu ala mura'ati awliyati albayt wa tanzifi albayt wa tuti'na azwajakunna idha amaru lakinna li wajhi llahi ko la bëgg ne xam nga ci programme administration amna ministère de l'intérieur amna ministre de l'intérieur amna ministre de l'extérieur amna kon ndax xel dana nangu tak soxla bi farad illah wa sunnati nabiyhi tabakh keur ngir sa sutura tabakh keur def fa la ko wala nek tak ko soxna dugal ko nga dem yow ki ni tut soxna si dem ngeen bayyi keur bi jabo gi la yalla def dess sa bot dem ci ñu xam té na nga té keur bu mu rafet la fet abdou aziz mbay bi mu tabaxu ci keur bu gëna rafet ci sénégal bu tapu soxna tok fa bu ma ko rombé may da ni gardien la ma gardé keur bi faaw ci gën dugg ba ñuy do wax ni moy kilifa keur yalla ne ko ngeen do gor ci dem gani do leer dem ci keur gi nga sukural ko noppal ko taxawu njabot bi nga xamni alal lu yalla la topoto keur gi ba mu set ba ki daan set ci sa borom keur ku ko fi fet pour bu ne jakk sa kanam nga doy ko sekk ci fi doon set mu ko wax ak yalla ta bu ñu leen sakke ngeen def waye yeren ci neena sallallahu alayhi wa sallam lañu leen ci sant ngeen koy def na nek ci wajhi llahi ta'ala
parce que problème bi yépp liko indi moy da nga gis ko tak soxna diko xamal ni mom moy kilifa mais xamul ci lan la ko wara yëf parce que da ko yëf ci tundu tundu gi da ko jëlé ci fën ko daan dundalé yalla né na ko ya ko wara dundal da ko yëf ci kota yalla né da ko jëlé ci kër nday ak kër bay yu ko daan sang kon ya ko wara sang da ko yëf ci tekkal ko yalla né na xoro ci bëdd ci kër nga ko jëlé kon yoyu man ma la ko sant bu ngeen andé ba yalla jox ko doom mu jël énergie diko ko jox diko nampal suñu borom tabaaraku wa ta'ala neena lolu ko teggul ak dépense bi dara lolu prime la bo wara ko dépense ak ñuy nampal solo am nampal ci nampal ci yéne sax doon ci té mënon nampal mënu ko goor ëmbul ko sinu mënul nampal motax bu sey amé yalla subhanahu wa ta'ala gis ni mo jëk def moy jigen lay jëk protéger usay amé yalla jigen lay jëk la protéger lutax dafa yëk ci cyan ni jox ko mais lutax bu jox ko cyan lutax do ñu jox ko ci parce que dañ ko yëli fi yalla ne ko xaar ma établir le ben moyen de communication ci sa bir foyer ila yi mu la yirif yi ak dara ja mu meuna am man yalla may yirif kon na nga jël tan gi nga sét lo xamni da nga la ko mat ci ko day nga jël ko mango ak limon de bokku ñu tiafta waye ñoo bokku suuf suñu sax bokku ndox bu len arroser on na wude tiafta nak taxul nga ni tay ma xar suuf fi Senegal bo baye ak ci souf ci baye ak ci ndox mi lu ñu wudu wudé ci wa baye xel dal ci souf ci ak ñu bokk sax mango ak limon bokk ñu ci ak waay ñu bokk souf ñu sax ñu bokk ndox mu leen di arroser papa ndaw si man dana la ubbi ben ligne ba nga xam ni da nga mëna communiquer ak man yalla ndax kula fi meuna yelif kune man yalla mako yelif deug la ndax ko xamni da ngay sétal buñ ko yett do ko fekke te yow buñ la yett mu meun ko fekke mo ko len di dajé deug la deug de ko xamni ko xamni fañ koy yett do ko fekke te yow buñ la yett mu tok mo ko len di dajé yalla ne ko ne jël tan ni jox ndaw si yalla dama nga ut ci kota lo xamni mat na la lo meuna sol bo yegge lu la nakari ci sa bir sey bu lu ak sa jëkkar lenn ndax da yili wax ala man kilifa ma xam nga bari na ci rew mi fi ño xamni tay toroxal jigen motax li len dal dal len amna ño xamni yi fa ñu tambalé ñepp xamné waye tay laq nañ ci téral nga lo xamné xamatu ñu nu mu tollu waye téral ci yéne leen ko may motax yaronte bi neena sallallahu alayhi wa sallam khayrukum khayrukum li ahlihi neena ki gën ci yeen moy ki gën ci njabotam wa ana khayrukum li ahli te man ma leen gën ci sama njabot neena ma akrama an-nisaa illa karimun neena bo bëgg ci mu tek sarap ci téral ci gën وما أهانهن إلا لئيم نين بوب كي گيس كو يالا تيك لوخوم تي موم سيتام كي فروخال تي موتا ادنا مونو دوخ تا كليفتي امول السيده الجليله سيده فاطمه تسي ابن شيخ الحاج مالك مي تورس نو باي الحاج بشير نيا
kéro bako mam cheikh al hadim malik maye mu wara sey tayba ci gannaaw perkes ak jamono bi ko xamne mu nakare legui setal dans les années 30 20 cheikh al hadim malik bi mo yak soxna ci ak ni mo nga tollu ci bobu jamono mu ni ko dom ma ngi lay deeng jox nañ la bis ni ki tay sa nawle waye ma ngi la ñaan fo nek na nga baye xel ni ma la tuu eske ni ko demal soxna fatima genn ci kër ki dox ba gar ba wara tok xaar train bi cheikh al hadim malik dabbu ko wowat ko mu dem ci kër ki bi mu ñëwé mu ko dom waxuma ci lami ci ci ko la wax non la ko li kessa nawle yeena bokk yam do pula da nangam nangam dede ko yalla tek la ko def wala fatima dem ba yegg ci daara cheikh al hadim malik dab wax ko o wax ko ne ko dom dafa am luma ci beug tolli soxna ci le tek